jigéen ñi nga xamante ni ñooy faral di tas seeni vidéo saa yi ñu solo yëre vidéo génne fu ñu dem vidéo génne en général mbokk genre rek ngay faral di gis jëmbi jamono ñu lënkaloo ak tasawuf commencé di xas sunnaat naan dañuy xas mbokk yeeg ak nangam li nga wax dafa am solo genre ñoom rek laa gis ñuy def loolu am na démb benn capture bu ñu ma envoyé man classe googu rek laa gis ñuy def loolu gis nga mbokk yi nga xam ne doo gis seen vidéo doo gis seen photo mbokk jigéen ñi doo gis seen vidéo doo gis seen photo doo leen mës a gis ñu lëkkaloo suufee wala dem ba wax ay wax yoo xam ne kenn xamul loolu nag lu ñuy jàngal mooy gis nga boo tënkoo ci sunna ñenn ñi kenn du la ci gis mais bu fekkee yow sunna yi ndaw yi mënoo cee tënk xaaral ci yow di gis yow lu ne bu fekkee yow soxna nga xam nga ni yow partagé say vidéo nga xam lu ci borom xam wax bés mu ne ñun ñu wax ko bés mu ne mbokk yi wax ko ba leen di partagé seeni vidéo ci lislaam daganul nangam mais teewul yow saa yoo xëyee da koy def foofu xaaral ci moom mu def lu nekk léegi yow bu fekkente ni yow sa càggante àgg na nee nga yow da ngaa wax benn mbokk xaw ma mbokk la xaw ma lu mu doon TikTok la rek daa am koo ci waxal ba nga sàgganiku ci li nga jàpp mu am lu mu am ci yow ngay génne di kaas yow ko war a yedd yow loolu daa oustaz bu la wax ni booy fekkee bokk bu góor lay labat yow na nga am foo àgg ak moom mais yow yaa sàggan sa sàgganu bopp xaw ma loo sekk ko ba am lu leen dal léegi nga génn léegi di live di victimiser ou naan ahlu sunna nangam lu ci woon ahlu sunna li nga def kan moo la nga def ko bu fekkee am na bu fekkee li nga wax am na bu fekkee am na bu fekkee sosoo ko dañu bàyyi suñu seen caaxaan yi ngeen di def bàyyi na seen caaxaan yi loolu xam ne mënoo ko def yow lu gën a ndaw ci sunna bul def vidéo yow vidéo saa yoo xëyee yow loo sol di nga def vidéo wala xam nga ñu daa wuteeg sunna nga xam ko teewul yow saa yoo xëyee yaa ngi koy def mbokk yi ku nekk wax na teewul yow nga bàyyi ko yaa ngi koy def waa léegi yow nga xëy tey benn jour yow nga xëy dem ci xamal lu xew nga xëy nga ne daa am koo jotal après koo jotal ci mbokk yi foo koy kaasee ci suuf yaa ngi koy du ko kaas yow sëb sunna lañu war a xoolaat yow est-ce que doo ko filtré yow lañu war a xoolaat bu baax gis nga ku gëm sunna am na mbokki jigéen ñu gëm sunna lu nekk xew na fi mosoo leen dégg ñu def ci live suuf yaa ngi mosul am koo gis muy dem ci live suuf bu amee problème dem ci live suuf yaa ngi man góomu ni mbokk la dama gëm ni riirandoo la woon rek kees seet nag mbokki jigéen yu bari nañ fii ay problème xew fii mosoo leen gis mbokki jigéen yu gëm sunna de dëggantaan am na ay problème yu bari fi xew mosoo leen gis ñu dem ci live Soufiane di ko fa réclamer amul ku koy def rek tuumaal leen ko ci sunnaam sunni dëgg boo ko nekkee nga am pas-pas bi yar yi doo xalaat def yow boo demee fee nga beru fee nga wér sa wér xamul koo waxal ki nga waxal kenn xamul kémit la kenn xamul coraniste la kenn xamul lu mu doon nga def li ngay def xaw ma loo ko def li ngay def nga tudde ñëw taal sa live di kaas ak naan waaw ñi nangam kam moo la ko def loolu da ngaa tàggoo ni ñu war ko def ko kam moo la ko def ko yow loolu war nga rusa sax génn di ko wax war nga rusa sax génn di wax loolu war nga rusa sax génn toog naan man non dafa am kii bu am yow doo rus doo am gàcce boobu di ko wax après doy taal sa live dem ci suuf yaa ngi di wax naan pare naan ay nangam di victimisé wu yeddal sa bopp fala talumanna ahadan falumi nafsaki anti yooyu ay tappale la ko yooyu bëri ay tappale trop la wallahu alam asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz ñaan après julli ndax loolu lu daggan la wala ak julli fajar ban heure carrément la war a arrêté parce que man des fois dama siy góorgóorlu nag damay régler ay réveil pour rek mën a jug julli fajar bi pour mu bañ ma rëcc mais léeg-léeg comme xam nga rek nelaw yi ni mu lay mënee
damay régler réveil des fois mu sonné ma arrêté ko mu sonné waat ma arrêté ko ba léeg-léeg damay jékki-jékki rek tëb si ay nelaw jug donc su ma jógee damay xaw a gis ne mi ngi xaw a leer tuuti léegi nag après damay hésité ma naan julli fajar wees na wala weesuwul des fois ma julli fajar des fois tamit ma ne xaaral ma bàyyi noonu léeg-léeg nag ma bëgg ko fajar fay bi ngay wax mooy naafila bi n'est-ce pas? fajar bi waaw naafila fajar bi Ok. naafila fajar bi des fois ma ne donc comme leer na xaw na leer nii maa ngi xaw a gis leeraay bi xaaral ma bàyyi bu ay 11h wala 10h yooyu ma fay ko des fois ma fàtte ko nag des fois dama koy fàtte carrément léegi nag ma doon laajte ndax loolu boo ko fàttee yàlla da la ciy bindal bàkkaar wala tamit ak heure bi exactement kañ lay arrêté ak et puis ñaan après julli tamit lan lañ ci wax. waaw bi nga sëlmalee pare ñaan foofu ñaan gënu fa bi nga sëlmalee pare daa am askar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal astaghfirullah ñetti yoon allahumma anta salaam wa minka salaam tabaaraka yaa zal jalaali wal ikraam. waa askar yooyu exactement dama koy def. voilà parce que man su ma boo sëlmalee yooyu ngay def yooyu moo sax foofu ñaan saxul ñaan foofu gën a mooy bi nga sujjootee waaw balaa ngay sëlmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si xadis képp war balaa muy sëlmal def na taxiyaat li ci Yonent bi wax allahumma inni a'uudu min azaabi jahannam wa min azaabi jahannam azaabi qabr wa min fitnati al-mahya wal mamaat wa min fitnati al-masiih ad-dajjaal soo waaye pare mais yataxayyar min ad-du'aa maa shaa avant ngay sëlmal na ñaan wala ne comme avant sëlmal wala boo sujjootee. boo sujjootee ak avant ngay sëlmal boo taayaa ba noppi avant ngay sëlmal. ok comme ñaan avant ngay sëlmal ñaan avant ngay sëlmal moo gën a nekk sunna que ñaan après ngay sëlmal. ok comprendre naa. léegi julli fajar bi nag fekkee julli woo ko loolu dara du la ci fekk loolu du nekkul farata du obligation sunna la waaye nag góorgóorlu ci julli ko lu baax la. Rasulullah nee na rakatayil fajr xayru min ad-dunya wa ma fiha. Rasulullah ñaar rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. mais boo ko julliwul boo ko fàtte wala nga nelaw dara na aussi. bu ma ko fàttee tamit garaawul. waaw mais ak heure bi tamit mais fay dañ koy fay tamit doo ne mën nga ko fay. dañ koy fay waaw des fois dama naan dama su ma kiiwee naa bàyyi après ay 11h yooyu ay 10h n'est-ce pas du heure boobu lañ wax ne mën nañ ko fay. naam heure boobu mën nga ko fay. waaw heure boobu des fois dama naan heure boobu dama koy fay mais léeg-léeg sama xel fattu ci carrément ma fàtte ko. ok. mais des fois ma toog ba ay guddi sama xel dajaat ko ma naan waaw man de fàtte woon naa ne damaa leboon fajar bi tey mais comme dara du la ci fekk xëy na loolu laa ci doon jaaxle tamit. maa ngi ñaan yàlla nag ñu jamono dox bañ ne heure boo ko jullee ci waxtu bi rek 50 000 taxaw na maa la ko wax amul biddanti waaw yow rek foofu kay biddanti du am ay tëb ci la dama koy bëgg nag dama koy bëgg bàyyi ko xel vraiment des fois ma rek la réveil bi comme téléphone bi ni mu lay jegee des fois mu sonné nga arrêté ko xam nga rek. non danga koy sànni nag. xoolal téléphone bi des fois seytaane da lay jàppale ci nelaw yi. mais nag lu muy bëgg la moom. xoolal téléphone bi bu mu doon looy mën a jot ak sa loxo danga koy jël teg ko ci côté buntu néeg bi waaw maanaam yow fexeel ba su sonee da ngay jug nga dox pour dem fay ko dox boobu dina damm nelaw yi waaw mais su dee daf laa jegi nii ci wet gi. mais heure bi tamit bëggoon naa xam parce que def heure bi exactement parce que léeg-léeg xam naa peut-être léeg-léeg ma yeewu. ça dépend fan nga nekk. waaw man maa ngi Sénégal. ba doon ngeen di julli fajar Sénégal. Sénégal non Alpha kii amul lay de yow Sénégal man ma fa jógee yàggul Sénégal dëkk bi yëpp ay nodd la. boole koog ay nodd la. ah soxna si yow loolu yow xanaa dañ lay duma balaa ngay nelaw. des fois ma guddee na xam nga téléphone bi moom mooy seytaane bi léeg-léeg comme des fois seen waxtaan yi vraiment damay bëgg di ko déglu léeg-léeg sax ay nelaw jàpp ma bëgg nelaw te bañ waxtaan yi raw ma mais des fois dama koy def enregistré
comme ça des fois guddi bi damay jékki-jékki rek tiit ma ne man sama téléphone bee ngi kii ba léegi mais damay bës enregistré muy enregistré live yi léegi su ma demee ba mu yàgg ma yeewu après ma arrêté ko wala mu jeex mais su ma ko live yàgg yi mën ko déglu. xaaral ma wax la live yi day jaar YouTube kaddu diine ji soo fa demee YouTube da nga ko fay fekk te yéen xam nga ay jigéen ngeen waaw journée bi mën ngeen a am ay activités yoo xamante ne nii mën ngeen ko boole ak dégluwaale lu leen di jëriñ ci diine. c'est ça kon c'est su boobaa yow da nga war a xool yow maslaxa bi fan la gën a nekk mooy su heure tëdd jotee nga dem nga tëddi nelaw nga jël sa téléphone nga sànni ko fu sori foo xamante ni su sonee di nga jug nga dox ay pas dem jëli téléphone bi loolu dina damm nelaw bi après le matin soo xëyee wala nu mu tudd togg wala peu importe li nga nar a def loolu du la yàqal dara nga dégluwaale sa kàddu bi maanaam live bi dawoon la veille quoi foo nga xam yow si njëriñ fan la nekk parce que topp live yi ba raté fajar loolu baaxul ah. c'est vrai baaxul c'est vrai. ah non déedéet waaw ànd ak ne live yi di ko mën a amaat kàddu diine ji quoi. kaddu diine YouTube kaddu diine boo demee lépp ci live yëpp di nga fekk. lépp di nga ko fekk waaw di nga ko fekk quoi. incha allah incha allah. jërëjëf vraiment di rafetlu liggéey di rafetlu bu baax wax dëgg yàlla. jërëjëf. parce que Ibrahima Diop après ñooñu dañuy signaler képp koo xam ne genre boobu la signaler ñu ko rek voilà parce que am na yoo xam ne vraiment. Oustaz balaa Ibrahima di ñëw. yow kenn yëgu la ngay def pare nga yéeg di généraliser quoi wala booy wax waxal ak ki ngay waxal bu fekkee daa am ku la tooñ tuddal turu kooku mais ñama woo tudd turu ko ba pare léegi yow nga raaxaale ci mbooloo quoi noonu nga teg ko fa. yow dem nga ba ki nga xam ne nee nga moo def ñama woo ko tudd yow dem nga ba ñama woo ko tudd waa léegi soo ko ñama tudd tee ngaa noppi nga tëju nga dem naafi la ji wala nga xool loo def mais ñama woo tudd kooku ñëw di généraliser ay mbooloo fekk yaa def sa tooxi doon a pare ñëw di généraliser loolu nga teg ko fa boo ñamee kay yow kay tuddal turu nit ki nga xam ne nee nga yow moo ko tuddal turu. salaamaaleykum Oustaz Alpha. na ngeen def Ousmane yow raar nga de. waaw xam nga rek nekk ci tunnel rek pourtant temps yi ñëwaat naa sax maa ngi ci bagage yi. si yow daa ngi ñëw laaj yi yàgg yi. waaw gis nga. ancien yow ancien temps yi dama nekk Maguette la waaw Maguette ancien la la Maguette ancien la de. Maguette la de. léeg-léeg kii moo lay Aboubacar Mandiang moo lay laajte. Abakar kooku sama grand la. Abakar Mandiang moom laa dëkkal ñoo bokk jàkk fii. waaw kooku sama grand bu baax la. waaw. mu lay faral maa laajte ngi nuyu maa ngi nuyu bu baax. incha allah. mais Alpha man dama jàpp ne. bu fekkee soxna si ma jàpp ngeen di wax. am na jour Ibrahima Diop mi mu ngi woon ci live bi sax ba ma koy freiné loo parce que mu ngi doon commentaire. di tontoon teg moom muy gën di dégénéré. bon après man am na ay vidéo yoo xam ne ñëw na ci man. ak ay message yu koy envoyé ba ma jotoon tax récupérer numéro bi nga xam ne moo ko doon envoyé ci boppam. ma jox ko sama benn frère bu nekk section recherche fii pour na ma jéem a récapituler numéro bi. mais numéro bi benn moom ki mu foog ne moom numéro benn kooku moomul numéro bi parce que man. dem naa ba xam sax kan lay wax mais comme ci mbooloo ni jarul may tudd. mais def nañ investigation Gora Seck mun na nekk témoin si li may wax nii mooy ndaanaan bi ñu defee investigation mbokk bi mu doon wax ne moom la sax du moom. problème bi mooy mbirti yi ñoom ñooy def ay faux compte te jour boobu mu taalee live bi Ibrahima Diop mii mu ngi foon di tontu mbokk yu jigéenu mbirti yu jigéen ñi ñoo fa fees dell di ko encouragé muy gën di rakkaaju di wax ñoom si boppam di koy xëcc man benn instant bi ma demee ba xam ne mënu ma ko calmer ba ma wax ak moom ba mu ne ma sonn na envoyé na ko ak kilifa yi nekk ci TikTok bi nanga ma ne ko waale jox ma kenn exemple mu yebal ma ci ndaanaan mais bi may wàcc wax naa ko la leer bul yéegal benn jigéen fii ndax jigéen ñi ma gis ci live fii yëpp mbirti yi lañu te ay faux compte lañ def même ñoom si instant boobu bi ma leen démasqué sax ñu ngi may saaga sax même si live am boobu après ci laa wàcc mais bi ñu defee investigation si numéro bi waa ji maanaam dafa mel ni comme genre numéro fictif yi la tur bi muy génnee nekkul turu kenn ku ma xam fii ci mbokk yi benn ñaareel bi comment dire nan laa ko mën a waxee bu fekkente ne ci WhatsApp comme WhatsApp léegi ñuy enregistré mooy sous nom yooyu ñuy enregistré nga xam ne bu numéro bi ñëwee tur bi dafay nekk ci wetam. tur bi booy kam moo nekk ci numéro bi.
mais boo ko dugalee si identification bi daf lay génneel dama fàtte tur bi mais su ma yoroon sama beneen téléphone bi dinaa mën a génnee beneen tur bi may jox léegi nag moom mbokk bi mu doon wax même góor a woo na ko man sama boppam sax dama am kersa bi ma demee ba découvrir du moom dama am kersa sax pour di ko laaj ci lu demee noonu parce que xam naa ne yëgul tinul moom nag am na numéro bu ko doon envoyé di ko envoyé sticker di ko envoyé kii yu ñaaw ay sticker yu ñaaw sax ay vidéo yu ñaaw mais dafa ko xamal turu man la diw ci mbokk yi mais bi ñu xoolee ba xool si mbirt yi ñoom ñooy def loolu mais tamit mooy li nga wax sànq rek ñoom ñoo exposé seen bopp parce que nit ki tam boo nekkee ci internet